بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين فالصلوات ربي وتسليماته على النبي الصادق الوعد الأمين وآله وصحبه أجمعين بكي ñëwaat nañ ak tafsirul Qur'an al Karim tey ñoo ngi ba léegi suratu Nuur ñu war a tàmbaleeg ay fanweereel ak benn ndax ñu ngi taxawoon ci ay fanweer ba tey yàlla sunu boroom di ñu digal ñun jullit ñi ko gëm ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ay ndigal yoo xam ne lépp jëfe ga sunu njariñ rekk la waaye ñàkk ga jëfe itam lori kese la xam ngeen ne suratu Nuur dafa ñëw di joxe ay teggiin ak ay defiin ak di jàngale aw nekkiin waaye di jàngale itam jomba ñaaw sori lépp loo xam ne day jur ab safaan wala day andi jiixi jaaxa ci diggante ay góor ak aw jigéen sunu borom tabaraka wa taala wax ak ñi ko gëm ne qul lil muminina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum loolu góor ñi la waxal waaye fii nag mu beral itam jigéen ñi tudd leen seen tuddu bopp ndax xam nañ ne li gën a bari alquran day tudd góor ñi ñu yóbbaale jigéen ñi waaye su beralee góor ñi seen xitaab ba noppi beralaat jigéen ñi loola am na lu muy wane ci yitteel goo xam ne mbir mi yitteel na ko waaye war a bàyyi xel goo xam ne itam waris na ko bàyyi xel mu ne wa qul lil muminaati waxal ñeel ñi nga xam ne ñooy jullit yu jigéen yi ñi gëm yàlla yaxdudna ñu damm min absaarihinna ci seeni gis wala ci lenn ci seeni gis fekkee min gi dañ ko firi at tab'id wa yaxfasna ñu sàmm wattu furujahunna seeni pay maanaam jullit bu jigéen ngëm yàlla gi mu gëm yàlla dafa am yum koy digal am yum koy tere da caa bokk nag ci njulliteem mooy muy lamsal du dawal bëtam di xool lu ne ak di xool lu ko neex waaye day am fu mu yemale ab gisam te xam ngeen ne bët day wërali xol di ko andil te mën na ko andil loo xam ne du noona moo tax doo ko booyal rek muy dem yow jullit bu jigéen bi kon sa borom nee na la nga wàññi xoole bi ndax alxadd day firi an naqs nga lamsal day firi ba tey maanaam irmaadu aljëfnu mooy gëmm sa bët mu léeg-léeg mën nga sikkir yem ci dara nga daal di def ni gëmm sa bët fermé bët yi ba loola jàll nga daal di xippiwaat kon yéen jullit jigéen yi la yàlla di waxal fii xam nga nag jullit jigéen dañoo am ay kilifa bu dee soxna day am borom kër bu dee doom day am waajur bu dee keneen ku mën a doon it am na koo xam ne kilifa la ci moom ku moo ko war a taxawe ci lii comme ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla digal mu jottali ñi ko gëm moom sunu borom tabaraka wa taala ñu sàmm seeni payit niñ ko waxee woon ci aaya ji jàll sàmm pay dafa làmboo ñaari mbir muy suturaal ko ba bët bu ci wërtu dal du ci dal waaye itam aar ko ba du ci njaaloo wa yaxfazna furujahun yàlla sunu borom wala yubdiina duñu feeñal wala buñ feeñal zinatahunna seenu taar maanaam jigéeni jullit dafa bokk ci li nga xam ne dañ ko koo tere mooy muy feeñal ab taaram yi nga xam ne mooy waajtaayam su ko defee jëmmi waajtaayu ci boppam da koy nëbbu waaye barab ba nga xam ne itam fa la lonku la muy lonku mbaa mu takk ko fa itam da koy nëbbu min babin awla su ko defee nag am na loo xam ne moom lislaam may na ko ci ak yombal te mooy illaama ba mu def la nga xam ne zahara feeñ na minha ci moom loolu lan mooy lama zahara minha Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ak ñi dafa ànd ak moom ci taabi'oona yàgg waroom xam-xam ya dañoo wax ne loolu mooy asiyaab maanaam nit ki yéer yim sol ci kaw ndax jigéeni jullit da daan sol ba noppi wëlbatiku tegaat ci kaw loo xam ne day suturaal col ga ca biir
moo xam jilbaab lañ ko te moo xam leneen làmbaayoo ko noonu su ko defee loole ci kaw noonu loola moom mënut a ñàkk feeñ waaye tamit nag bu mu doon luy rëbb ay xol mbaa muy fett am xel kon oleen moso nee na illa ma zahara minha mooy maanaam jëmmi loolu di siyaab bi ñeneen ñu wax illa ma zahara minha mooy al wajhu wal kaffaani maanaam xar kanam bi ak ñaari tenq yi loola moom ci firi moomu may nañ ko ci rox sa mu génnee ko donte am na ñuñ ci waram xam-xam yi dañoo wax ne xar kanam bi da koo war a sang waru koo feeñal ci kanam aw góor ndax li gën a taaru ci jigéen mooy xar kanamam ñaari sax góor ñi bu ñu wuti soxna bokk na ci la ñuy njëkk a xool mooy xar kanam ba jëmm jël nu mu mën a mel ci ñoom waaye xar kanam ba daa pinti panta naqaree xool ñaari duñ ci sawar waaw kon xar kanam moom ziina la wax dëgg ziina la waaw su ko defee ñi nga xam ne dañoo wax nañ ko settee dañoo wax ne mooy mazhar mooy alwajhu wal kaffaani te loolu itam waxi borom xam-xam la am na yeneen wax ñu ci wax xëy na nañ ci ñëw ci yoonu ñaareel bi waaye daal aay ji wan nañu ne jigéeni jullit moom li cosaan ci moom mooy ab taaram muy taaru zahiram muy li nga xam ne moo koy dolli koo di ko dollandikoo ci ay wàccaay ak taaru baatinam muy li ko yàlla binde muy aw yaramam lépp da ko war a sàng ba mu des liñ ci settee moo xam xar kanam bi lañ ci jublu ak tenq yi wala dañoo wax ne mooy asiya bi nga xam ne moo ne ci kaw sunu borom tabaraka wa taala nee na wal yadribna nañu dóor firee ko noonu bi xumurihinna ci seeni muuraay ala jubihinna ci seen xar-xaru mbubbi maanaam mbub mi fii ci baat bi comme ni nga ko seen sa mbub mi nii day am foo xam ne ceddo yu njëkk ya dañ daan def bu ñu jëlee am morsa teg ko seen bopp daanu koy langal ci gannaaw comme ni ko jigéen ñi tey defee rek ñu bari ci ñoom bu ko defee noonu bàyyi baat bi muy génn yàlla nag ba mu diglee ñuy muuru daa wax ne muuraay gi itam nay sàngaale fathatal jay bi huna kon da ngay muuru ba noppi wàcc ko mu sàngaale xar-xar boobu ci mbub mi ndax loolu itam ab taar la rawatina bu fekkente ne dafa wékk ay taar yu mel noonu kon na ko sàng moo tax mu ne wala yadribna bi xumurihinna ala jubihinna maanaam dafa digle muuru waaye mel na kuy digle wala sax aw muuru yin baatu darbu dóor boo ko déggee loolu day wane ne wala yu shaddid na maanaam muuraay gi alxuraan wax na lépp xam nga jamono tey léegi jigéen ñoo xam ne dañ naan sax dañuy sellal dañuy muuru yey waaye dañ ko ciy teg rek nga xam ne lu yëngu mu naaw fu nekk di génn wala as morsa su ndaw soo xam ne daanaka gone gu jàng muuru moom lañ daan xam mu ko daan teg nga gis jigéen joo xam ne magum jëmm la jël morsa su ndaw soo xam ne maanaam day muuru borom di ci wàccaay di ci waajee am na ñoo xam ne li ñuy muuru daanaka doo ko xàmmee woon ak bàyyi woon seen bopp bi mu mel noonu daanaka parce que la ñuy muuru sax mooy gën a taaru far mooy gën a mën a rëbbi xol sig sag rayi xuyu waaw bu moom daanaka musiba la mu jarada sëba tàbbi ci rek da ngay yëg ne seytaane mi ngi sa kanam kon yàlla dafa bëgg ñu muuru te muuraay ga dëgër waxuñu nag nga xos sa bopp yàlla digluwu loolu waaye waat wala yadribna ko ci la borom xam yi di indee maanaam moom dafa may wax seeni wax la wala yadribna bi xumurihinna ala jubihinna su ko defee mu ne wala yubdina buñ feeñal zinatahunna ñëwaat na baamtu ko ñu ko na ko wax ndax daa am lu mu ci bëgg seetee ñoo xam ne ñoom jigéen gi sañ na ñuy gis ab taaram ca lañ ca war a gis mooy ñu fukk ak ñaar ñi mu tudd fii léegi nag dañ ko war a déglu bu baax képp koo xam ne bokku ca rek mu xam ne kon jigéen joo xam ne demewut noonu ci moom suñ ko gis ab taaram te loolu sax tekkiwut ne da ngay ne ci kanam moom kooku rek xanaa sa borom kër waaye ku dul moom sax buñ ne sa taar si nga ko feeñale daa am fu mu ca yem du lépp nga koy feeñalal ndax li tàmbalee ci ab jumbox ba ci bëti woom kooku awra la joo xam ne xataa jigéen ak jigéen sax moroom jigéenam suñu ko gisal waxuma laa rek ak góor mu naan yaayam la wala mbokkam la wala la ne leneen lu mu mën a doon loolu dafa mat a xàmmewaale mu ne wala dina buñ feeñal zinatahunna illa li bu'ulatihinna lu dul seeni borom kër loolu ñooy la njëkk a tudd borom kër la njëkk a tudd ndax borom kër moom diggam ak soxnaam awra amu fi awra amu fa maanaam bal sax ab taaram lépp moom moo ko tax a jóg mooy ki muy waaj dëgg ngir moom waaw di ko bégale di ko dalale moom kon kooku mooy ki mu njëkk a sañ wan ko taaram te moom taaram léppam la ko sañ a wan ni nga xam ne moom tam sañ naa gis léppam moo tax ba ñuy wax ci buntu istizaan góor gi tàbbi ci néeg soxnaam
istizaan du force ci moom min baabil kamal mën na koo def ngir bañ koo bett ci xaala boo xam ne bëggul mu bett ko ca waaye bu ko neexee mun a saraax dugg te du yëglu lu dul nga xam ne moom doo nga nekku fa xam ne ne jeneen jigéen a nga fa joo xam ne daa am gan wala daa am xale bu ñu ko jox mu ne ci kër ga koo xamante ne bii war na koo waggar kon kooku moom li muy nekk nag néegu soxnaam dafa nekk keneen moo tax bu fa duggee gis fi lu mu wut a gisit mbaa mu dugg téeglu wut na xam ne xatt na sartub lislaam mu ne kon bu xoolee na seen borom kër aw abaay na wala seen i baay maanaam baay sañ naa gis taaru waajtaayu doomam jigéen ndax ni ñuy dëkkee ak ni ñuy jaxasoo ci biir kër gi su fekkoon ne dañ ne doom ju jigéen ji baay bi suñ ko gis lu dul li jàmbur gis ci moom loolu dana ne xaraj loolu benn la ñaaral ba itam kenn ragalul fitnay doom ci baay wala fitnay baay ci doom xanaa baay bu bon rek wala doom ji bon waaw kon loola moom muy gis ay cati tànkam ak ay cati loxoom ak baatam ak boppam loolu mën na nekk xataa bu waajee sax waajtaay sol yére yoo xam ne yére waajtaay la mën na koo gis moom baay bi itam kon aw abaay bu olatihinna wala bàyyi seeni borom kër maanaam jigéen ji fii jigéen ñi la wax lu ma wax ñu mal ko jigéen ji bàyyi borom këram ñaan ko goro bu góor bàyyi borom këram ñaan ko goro bu góor kooku itam bàyyam la aram na ko mot la xam ko sañ naa gis taaram ba tey waaye yëpp rek du benn niveau la borom kër sañ a gis ci soxnaam tolluwut ak la bàyyi jigéen jooji wala mbokkum jigéen sañ a gis ci moom waaw ndax loolu buñ ko waxoon sax bu dara xanaa wax dëgg yàlla kersa nag ana kersa kon day am frontière waaye yi nga xam ne rek moom yuy faral di feeñ ci moom la ndax dañoo bari luñ nekk te ragaluñ ci fitna bu gisee borom xam ne li ñuy wax dafa leer te ragaluñ ci fitna ndax day am koo xam ne yéen a bokk na ci kër gi muy doo sa doomi nijaay yow jigéen ji waaye nag xattaa su fekkente ne yéen a bokk lu ngeen nekk yi da ci kër gi nekk yi wala sa rakki borom kër wala yu mel noonu terewut ragal lañ fitna moo tax ba tey kon dañuy teg balance bi de waaw du ngeen wéet doo jëm ca wana wa di sangu di sol wenn colin goo xam ne day gis ci lu wut a gis du jékki-jékki sarax dugg sa nekk lu fay wut sax dañoo war wut aw yet toj bopp bi astaghfirullah wala boog ñu xaw koo bàccal rek waaw daal defe na ëpp waa kasa kon ñii dañoo ragalul fitna te itam dañoo bari lu ñu jaxasoo moo tax kon ñaari condition la keneen ki moom bari jaxasoo gi mën naa am comme kër goo xam ne jarbaat dafaa nekk wala lu demee noonu wala surga waaye nag ragal lañ fitna ndax maxaram la comme maxaram la rek foofu ragal lañ fitna aw bay boo litihin na aw abnaihinna wala seeni doom ñoom soxna yi maanaam sa doom ju jigéen yow jigéeni jullit sañ naa gis yooyu nga xam ne yu mutu ñàkk la ngir jaxasoo ngeen jaxasoo te itam ragaluñ ci fitna waaw foofu nag jigéen ñi dañ fi ëppal lu bari dañ naan ñoom duñ xam fi ñu war a yem dañit koo xam ne yor doomam maanaam moo xam jigéen la moo xam góor la waaye daanaka du ko ëmmal du ko nëbb dara ci boppam waaw te loolu ëpp na def même bu dee xale bi nga xam ne sax xàmmeegul dara itam léegi-léegi def loolu ci kanamam mën na koy tàggat ci ñàkk kersa muy miin a gis yoo xam ne bu du koy gis kon sa doom ju jigéen yow jigéeni jullit sañ naa gis sab taar waaye mu fekk mu yem fa mu war a yem waaw moo tax ñu ne doom buy dugg ci néeg yaayam daa war a yëglu ndax jenn doom bëggut a fekk yaayam ci melokaan mu def yaramu neen ba lu ni mel te dugg ci néeg na jalañ te nuyuwul moom loolu mën na ca am moo tax mu ne awab naa ihinna awab naa i boolatihinna wala doomi seeni borom kër maanaam sa borom kër yow jigéen ji ay doomam moo xam ay góor lañ di ay mag maa ñu ay ndaw raw ndaw boobu wax du ko xamul ñooñu itam sañoo gis sa taar waaw parce que da ngeen di nekk ñaare suñu kër ni bindoo waaye itam ragaluñ ci fitna ay la ci mën doon rek nga am foo ci yem léegi la jigéen dañuy jaawale loolu xam nga yow mi ne ci kër yor fa sa doom ju góor nekk fa ak li ñuy wax wujju sa wujju woowu nga xam ne moom dañ naan tàntal la ci xale yu góor yi di say doom dëgg la sañoo gis sa taaram mais am na fu ñu war a yem léeg-léegi sax fa ñu war a mën a egg ci seen wayjur wu jigéen wóoru ñu fa egg ci seen wujju yaay parce que kooka dëgg la yaay la ci ñoom mais nag du yaay dëggantaan maanaam fële lañ gën a ragale lañ gën a ñàkk xalaate fitna ci fi ci des yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi xel maanaam distance yi toll niveau yi tollawul ñoom ñëpp sañes naa gis ci ñoom mais niveau yi tollawul
aw nay boolatihinna mooy doomi seeni borom kër yéen jigéen ñi ba tey jigéen ñi lay waxal moo tax mu adressé leen ko aw ixwaanihinna wala seeni mbokk maanaam jigéen ji mbokkam moo xam dañoo bokk ndey ak baay bu ñu nee mbokk nag nay leer mooy ki nga bokkal yow jigéen ji ndey ak baay mbaa ndey wala baay waaye bokku leen ci kenn ci yooyu nga xam ne seen bàyyee bokk kooku aramantewu leen moo tax ay jàmbur ngeen sañu leen a mook jàmbur ba jóge fële ñaan ko noo sant xamuñu fu mu jógee ñooyam ci yow ci wàllu gis sataar ak ñàkk ko gis aw bani ixwaanihinna wala doomi yu góor yi comme mbirum jigéen ak góor wax ñu doomi góor bu dee jigéen ñun problème côté boobu doomi góor yi seeni mbokk maanaam sa mbokk mu góor ni nga xamee ne sañ naa gis sataar yow jigéeni jullit yi naka doon doomam it kazalika nga xam ne bàjjanam nga ci moom noonu la mooy aw bani axawaatihinna wala doomi seen mbokk mu jigéen gisoo mbokk mu jigéen doomam ju góor ba tey nga xam ne da ngay nekk tàntaam déedéet waaw noonu la kay waaw maanaam da nga naan kii yow jigéen ñi da nga naan kii maag yaay mbokk ndey ak baay wala ñu bokk ndey kooku itam am seen diggante zina mën naa gis la zina moo ne aw bani axawaatihinna aw nisaayihinna wala seeni jigéen nag ñu firal Alxuraan nañ ci am ñaari firi benn mi mooy jigéeni jullit ñi maanaam jigéeni jullit ak jigéeni jullit mën nañoo gisante ci wàllu taar waaye nag ba tey rek bu dee li mu tudd léegi muy maa bay na surati ba rukba kooku awra la ci jigéen ci kanam jigéen kooku sañu ko gis jigéen ñu bari dañuy sàggan ci loolu maanaam bu nekk seen moroom jigéen mën nañuy génn ci seen yaram loo xamante ne bii sariya mayu leen ko te beneen gravité ba ca nekk mooy surtout jamono ju doy waar ji nga xam ne foo toog mën nañ laa filmer te doo ko yëg te itam mën naa dem di ko waxtaan ak geneen góor wala di ko waxtaan ak yeneen jigéen di koy sallallahu alayhi wa sallam waxee mu ne laa tubashirul maratul marata bu jigéen di jonjoo ci yaram ak yeneen jigéen ba mu di fatanaatuha li zawjiha aw tasifa ka annahu yaraha kama qala sallallahu alayhi wa sallam maanaam jigéen da war naa sàmm boppam lu bëree bëri surtout jamono ji nga xam ne mën nañ lay filmer du sa doo ko yëg mbur dara itam bët bi mu xool rek xam ni nga mel mën naa dem wax ko borom këram ba wax ko geneen góor ba kooka mel ne mi ngi lay gis buntu fitna bi ko kon bu fekk aw nisa nañ koy firee jigéen julli ñi mi ngi noonu ndax laafal gi ñu ko laafal wala ñu ne aw nisa ay na mooy jën si bi la ci jublu rek maanaam jigéen ci boppam rek bu dee jigéeni jullit ñi kon jigéeni jullit sañ naa gis ci moom mais jigéeni yéefar ndax kooku du wóoru moo gën a wóoradi donte nag jamtal la même jigéeni jullit bu ragalul yàlla tamit mën nay def loolu ñu ragal ci jigéeni yéefar mooy dem di ko melal geneen góor alayhi billah mooy aw nisa ay na aw maa malakat wala lim moom aymaanuhunna moo tax Saïd ibn Musayyib rahimahullah taala ci ay aw maa malakat aymaanuhunna nee na innama uniya biha al imaaw walam yuna biha al abid lu mu bëgg a wax mooy jigéeni jullit ji bu amee jaamam bu jigéen boobu sañ naa gis taaram waaye abid yi muy jaami góor yi waxuñu leen am na ñoo xam ne nañu ko matale naan jaam bi rek maa malakat aymaanuhunna moom kim moom rek moo xam góor la moo xam jigéen la sañ naa gis ci moom li nga xam ne ay doomam ak sañ nañu ko gis ci moom al imaamu Shaabi rahimahullahu taala moom nee na bëggul daal bu fekkente ne jaam bi góor la muy gis kawaru maanaam jaamu sangam bu jigéen boobu comme kawar lañ ko tere nag mooy kon lañ tere woon jaamur yi lañ ko tere rek nee na bëggul loolu te loolu itam may waxee Mujaahid ak ñeneen ci saxaaba yi sax nit lañu ko jële ci ñoom awi taabiina boobu mooy fukkeel bi defe naa ak benn ak ñi way topp wala way topp yi ba tey ñiñ may ñu gis taalub jigéen ci la nekk gis nga aaya bi ni ko alquran faram-fàccee moo tax mbirum diggante góor ak jigéen day mbir mu doy waar waaw surtout bu dee jigéen li côté li bàyyi ko ci fitna ji mën a bàyyi ko ci jigéen fàttewuñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fattaqu dunya wattaqu nisa nee na rek moytandiku leen jigéen ñi te ngeen moytu adduna moytu jigéen ñi ndax fa inna awwala fitnati bani israil kaana fi nisa bani israil fi leen fitna njëkk tàmbalee mooy ci jigéen laa ne gis nga sax ñaar doomi aadama ya ba kenn ka rey morom ja ci jigéen la jaare loolu buñ ko waxee tekku ne jigéen jëppam daa bon waaye jigéen daa am nu ko yàlla moo ñaaneel woo xam ne bu yemut fa mu war a yem góor yem ko fa nga war a yem saytaane day ñëw mel ne fekk aw xal akum mbopp ngelaw jaar fa rek upp mu daal tàkk te fekk ñoom ñaar amaana sax kenn jugu ci woon ngir lu bon moo tax lu danger la nga naan man sentir ma koog naa nga mënumaa yëngal ak di jéggi sart lislaam yi bis booy tàbbi ci kàmb da ngay fekk béwee na buus yamal fi yàlla yem loo moo la bind moo la gën a xam sa bopp alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir daa tool noo xam ne nag lu naqaree sàmm la ndax jamonoy tey moom léeg-léeg sax nit ñi boo koy ko sàmm ne lay considéré ku manqué wala ñu naan kii daa mënut a maîtriser boppam ki loolu kay mooy ma maîtriser sa bopp yow nga xam ne li yàlla lay tere da nga koy bàyyi di ko daw kay mais bàyyi du ñaaw la yoo xam ne bu la ko wax sax bu sàgganee mën na laa
déséquilibré ba mujj yow nga deltu ginnaaw ci loolu mais waxi ñaaw yooyu ñoom ñoo mel noonu rek waaye jëfale li yàlla sant kon awi taabiina wala way topp ñi xëy uli irbati min rijal ñu dul ñi nga xam ne ñoo xam ne duñu ñu am aajo ci góor ñi maanaam dafay am ñoo xam ne ay góor lañ waaye daanaka duñ góor waaw loolu nag ñu firal Alxuraan wax nañ ci ay wax yu bare bare am na ñoo xam ne mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo ñëw ci kër gi rek dégg nga xam naa dem ci waañ wala yu bëgg a lekk waaye ñoom amuñu soxla ci jigéen benn am nañu ko firée mooy koo xam ne dañ koo mooraange mooy li ñuy wax ci baat bu gën a wàcc bi tàpp maanaam moom du nekkatul góor wala koo xam ne maanaam li mu yor dafa ndaw ndaw mu da sëy maanaam ñu ko enniin moom ñu ab tóoñe ci wolof wala koo xam ne mu xannas la mu lingaana la waaw wala koo xam ne daal amul aju ci jigéen li tënk ko wax ji daal mooy koo xam ne xam nañ amul aju ci jigéen waaye léegi-léegi nag nga gis benn waay nga gis ko mën a yummu noonu nga def nu yembar la fekk mi ngi xalaat lu sori mi ngi ci biir jigéen ñi waaye waaw maa ngi fàttaliku turandoo waa ji mas naa fekk ak góor ca kër jigéen ña daal koy toroxal dàq ko góor ga ñëw ci man naan ma dina xaru la mel daal ku bëgg dina xaru daal lañ fañ ko dàqe waaye lan ca teg moo tax nga war xam ne dañ ko war dàq ndax dane man foofu su ma fa nekk du ma góor noonu la ma ko waxee man su ma fa nekk du ma góor lu ci indi boobu baat yow kay comme yaa ngi sentir la ba di ko wax rek dinaa war dàq waaw ma bëgg loolu ci dàq ñu dàq nag ci kër jigéen ña daa am góor ñoo xam ne noonu la ñuy def maanaam nekk ci biir jigéen ñi nga defee dañ faa nekk noonu fekk seen xel yi ba ngay xalaat lu bari moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn boo xam ne dafa nekkoon ci waa ji dafa nekkoon ci kër soxna Ummu Salama nekk mu xannas maanaam mooy ñu jàpp amul soxla jigéen waaye benn bis ñu dégg ko mu am ko mi waxal naan ko bu ngeen dem di xare mu naan ko boo demee na nga jël doome bi ibnatu xaylaan di ko melal ak jigéen naan ko tuqbilu bi arba'in wa tudbiru bi samanin waaw melawu doy waar mu koy melal jigéen ñi melaw woo xam ne baalaxa fiiha maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daal kii mu dugal fi yow wax ko mu soloma maanaam kii am na xel mu toll ne di melal jigéen ñi melaw wi kii kon am na aaju jigéen kon bokkut de xeyr uli irbati min rijal moo tax lu ma di bàyyi xel la léeg-léeg sax ab dong daara leenu ca daara ja waaw dem ba nekk mu kàllaf suñ daara bi moom ndeysaan di jàppe ko doom bi ba mu nekk xale bu ndaw rek soxna suñ daara bi jàppe ko xale bu ndaw fekk moom mi nga am yi muy bàyyi xel waaw waaw ba kay kooku itam suñ daara yi war nañu yeewu ci loolu baax a baax a baax moo tax ay mbir day xew foofu bu dul dara sax xale bi day travailler xelam yi day tàmbali bëgg a trouver ay mbir yoo xamante ne bi yow ci wàllu éducation ci wàllu yar rek yaa ngi yàq xale bi waaw li gën a baax rek mooy li nga xam ne miin nañ ko ci ñoom maam nga xam ne ñoom dañuy séparer diggante góor ñi jigéen ñi totalement da ngay dégg ñaan kër jigéen kër góor ñi kër jigéen ñi loolu aada ju rafet la woon ba sax mën a diina la ci diina la bokk waaw am ay mbañ gàcc nga xam ne kër jigéen ñi man ñu faa dugg waaw boo fa jegee buñ la xëtee moom bala nga faa waaw bu deweeti moom boo diwén lay doon waaw yooyu dañu ko daan def waaye léegi góor gu dem ci biir jigéen ñi ñaaxar dugg da ngay bëgg a wut aw yooyu toj bopp bi rek waaw jigéen ñi nga xam ne ñoo koy daleel naan ko bismillah di ko dalal it ñoom itam comme ni war a def ñoom itam waaw ala kulli xaal kon foofu nañ ci bàyyi xel uli irbati kon ñu tënk ko ci kenn naan mooy muxannas bi wala ñaan mooy góor gu màggat goo xam ne amagul ndax góor gi mën a màggat ba noppi teewul dese na cofeel ci mbirum nisaaw yëg-yëg bi am na ba tey ndax góor mën a dem ba màggee loolu te du tee mu nekk góor su ko defee itam yooyu yëpp li gën a doon tënk bi rek mooy ñu ne mooy koo xam ne daal amul benn aajo ci jigéen amul yëg-yëg ci jigéen ñu xam ne loolu la su boobaa kooku itam mën naa gis taaru jigéen ñi aw tifli wala xale ya allazina yi nga xam ne lam yazharu xamuñu maanaam gisuñu ala awrat nisa ci awra jigéen ñi gone gi nga xam ne moom xamul jigéen ju rafet ak yu ñaaw xamul ci yooyu dara yëg-yëg bu amugu ko xale yi bari xam nañ loolu kon xale bi nga xam ne daa am 6 ans wala am ay 10 ans yooyu kooku xam na loolu ñaar da koy xam da ngay gis sax léegi-léegi bu amee yu rëcc mu gis ko da ngay gis mu naan di ak génn di ko waxtaan wala muy muñ kooku mi am yëg-yëg foofu baa da nga ko war a teel a balaa si foofu dañ ko war a yemale yëpp dañ ko gis ci kër yi waaw waxuñu xale boo xam ne daf ko araam muy yaayam wala mbaayam kooku mën naa gis ab taaram ca fam ca war a yem mais xale boo xam ne maanaam moom jaamur la donc li muy nekk xale itam teewul jigéen ñi daa war a fu mu ko yem waaw daa war a fu mu ko yem léeg-léegi ab xale boo xam ne yaa ko judd lu mu ne ci kër gi yaa ko doon yor nga xam ne juróo ko waaye araamu la dem na ba màgg léegi màgg na mag lañ na ñëpp ab jaamur la ci yow defal naa ko fii benn waaye xam nga ko defoon ñu dugg ci yow la woona xam nga yow fi am nga 15 ans fi ne am seen soxna suñu yóbbaale ci oto bi mu bëgg a dend ak yow la bëggoon dendal yaa nga am 15 ans loolu du musiba ma ngay wax ma naan man yaayam laa xam nga xamuñu fi islam di waxee même boo ko matee yaay doo yaayam sharia doo yaayam ndax moom fi ne bu ci dolawaat ay at tuuti rek bëgg soxna yow mi naan yaayam laa magee ko ñeent fukki at sax bu la bëggee te ñu waxtaan bu jub mën laa takk fi ne dagan na te yow mi naan yaayam laa tamit jigéen nga yaa ngi dese ak jigéen
wala déet moom mi ngi jëm ak kàllaf 15 ans 15 ans daan ko mën a am soxna xanaa ku jàppi boppam xale rek nga naan yaayam laa ngeen bëgg a sësaloo di jooñoo waaw nit ñi doo xam lu ñu bëgg waaw ku yow yàlla ab xale la xale boo xam ne xam nga borom 15 ans wax dëgg yàlla xam na lu jigéen maanaam xam na lu taaru xam na jigéen ñu taaru am na yëg-yëg amaana sax léeg-léeg gént na waaw mu kàllafa la ça dépend ci nit kii ki ñu toll yooyu ay mbir la yoo xam ne càggante gi bari na ci loolu kon alxuraan wax dafa leen da ko faram fàcce alladi lam yasaru ala awraat nisa nga xam ne amuñu bànneex ci jigéen xamuñu luy jigéen ju taaroog ju ñaaw yooyu amuñ ci yooyu loolu egguñ ci tolluwaay boobu yàlla ñi suñu borom ne wala yadribna bu ñu dóor ñoom jigéen ñi kon foo ñu fukk ak ñaar yooyu la tudd fi bàyyi tax muy bàyyi bu ñu ñaan bàyyi bu ndaw tudd fi nijaay tudd leen de te ñoom ñoo ne nijaay dafa jabaar da ko aram bàyyi tax ba tey maanaam koo ko sa bàyyi ndey ak bàyyi wala nday kese kooku itam yow jigéen ji da ngeen bàyyi la ci yow waaye terewut saftaar waru koo gis comme alxuraan tudd ko rek bokku ci ñu ne lu tax tudd ko du ragal fitna ci moom de mais mën na koo gis dem wax ko doomam nijaay mën na ko wax ko doomam xëy na pour bëgg mu takk wala yooyu di ko melal waaw ñoom borom xam yi def si loolu am ñu ne déedéet loolu tudd ko waaye dañ leen ci xeesaal waaye nag comme tudd leen daal moom yow jigéen ji bu leen woon a saftaar na bu leen ko rek loolu moo gën a dal xel insha allahu taala ndax wan taar yi moom amul benn njëriñ te ñàkk leen ko wan am nay risque ndax amaana bokk nañ ci nga xam ne ndax yàlla dane wala yubdiina zinatahunna illaa li bu'ulatihinna ñi ci seetee tudd leen comme ku mu tudd rek na toog ne xam ne bokku ci ab taar sa taar bu mu ko gis mu ne wala yadribna bu ñu dóor bi arjulihinna ci seen tànk li yu'lama ngir ñu xam maa yukhfiina la ñu nëbb ne zinatahunna ci seen i taar alquran moo xam pexem seytaane maanaam tere na jigéeni julit yow jigéeni julit ji ngay dox di dóor say tànk wala ngay def xeeti yëngu yoo xam ne takkaay yi nga takk day yëngatu ndax loolu fitna la moo tax Zajjaaj day wax loolu sax moo gën a doon fitna la ca des maanaam dégg yi ngay dégg say nopp yëngu yi takkaay yi jigéen jooju ne moo gën a doon fitna sax maanaam ci góor gi waaw ala kulli xaal ndax noonu la dema débu noonu la ko waxe moom waaye fitna la ma ala kulli xaal kon su fekkoon toone moom day dox te jubluwu ci dara di yaa ngi tànk yi di yëngu la ca biir takkaayee ci yaramam di yëngu ndax loolu dañ koy tere ñu ne waaw dañ koy tere kay ndax fii daa wax ne rek laam googu nekkul laamu taalil ngir ñu xam kon bu ko jublu nañ ko tere maanaam jigéen ji amul droit di doxin woo xam ne même jublu ko ci sax ay takkaayam da yëngatu ba jàmbur góor di ko dégg ba léegi sunu jamono ji mujj yi rek magum jëm moo xam am na sët da koy def ndam sax waaw loolu mooy lan yaa waay bu mu wax loo waaw li yox la maa fi ne min zinatihin kon loolu baaxul naka noonu itam lépp loo xam ne xeetu provocation la rek xalaal parfum ni ko addis ba teree di génn dañ koy tere jigéen kooku njaaloo la ci jigéeni jullit waaw yépp da ko war a téye ndax xet googu itam day attirer attention góor ñi ci yow lépp loo xam ne tax ba ci bay dox ci mbedd mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko yaa ma'shara nisaa alaykunna bi haafaati turuq jigéen dox ci digg mbedd mi kooku ñàkk kersa la daa war a dox ci pegg mbedd mi waaw moo tax jigéen ñi ci saxaaba yi bañ ko doon saxaabiyaat yi ñoom dañ doon dox ci bay tafu ci miir bi nga xam ne seen yére mujj lonk ci miir bi tey nag kooku waxoon mu naa la jamono ji weesu na ko jamono ji weesu ko yaa jëm ci mbon rek waaye yàlla mi borom jamono moom la yow moom suuf si ngay jaar moo la wax jaaral foofu taful ne bul jël digg mbedd mi lépp rek ngir ñoŋal la ak ngir daw fitna yàlla suñu borom tëj aay bi ne wa tuub leen ilallahi jëm ci yàlla mooy dellu leen ci yàlla jëmiyaan boole seen ayyuhal mu'minuuna yéen ñi gëm yàlla kon mu'minuuna la ko yàlla ñi gëm lay waxal koo xam ne da ngay gëm lu te gëmoo aywa waaye ku gëm daal lii mooy ndigalul yàlla ci yow yéen jigéeni jullit ñi la ñuy waxal ak jullit ñu góor ñëpp itam tuub leen dellu ci yàlla la'allakum tuflihuuna bu ngeen ko defee ngeen texe xam nga bunt bi day buntu bi sew nit ki mën nay tàbbi ci ay mbir yoo xam ne du ko jublu kon na cër ci yooyu ngeen tuub ko waaye tuub leen dellu ci yàlla ngeen dellu ci yàlla bàyyi yi nga xam ne ceddo yi dañ ko daan def di feeñal ab taar rek di ñeme ay góor di feeñ ci kanam góor ñi di jaay taar niñ koy waxee ñàkk kersa yooyu yëpp du mbirum jigéeni jullit daa war a am kersa ci doxiinam ci waxiinam ci xooliinam ci toogiinam ci léppam waaw am fu muy yem ndax ngëm yàlla li mu tekki mooy daa am lum lay digal am lum lay tere mais boo nee gëm nga yàlla te bàyyi woo dara lu la neex defoo dara lu la neex te gëm yàlla yaa ko tudde gëm yàlla waaye du gëm yàlla ga tax yàlla di wax kon nag yàlla nañu yàlla defal ak njéggal te defal ñu ak ñoŋ akuk jomma ñaaw sàmmal ñu suñu njaboot musal ci lépp loo xam ne da yàqub xol mbaa mu yàqum xel mbaa mu yàq suñu lenn xam naa ne danaa ñëwaat yoonu ñaareel kon tënk rek ndax tey xaw na maa guddal aaya ji moo demee noonu te itam li ma ci bëggoon wax lépp sax waxuma ko wax dëgg yàlla waaye fekkee dégg nañ ko rek alhamdulilah barakallahu lana fi alquran karim alhamdulilah mbokk yi kon ñu jël si waat tënk rek xaw nañu guddal ci kàddu gu njëkk gi waaye aaya ji moo tëddee noonu xañ na li ñu njëkk a jàng ci aaya ji bokk na ci mooy
wax gi suñu borom wax ne wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna melaw ngëm yàlla gi mu ko tënk kon ku gëm yàlla yow la yàlla di waxal képp ku ne gëm nga yàlla rek da ngaa war a tënku ci aay ji lim jàngale bu dee jigéen jullit la waaye yar ci sa njabootam moo xam jigéen ji la yar ci doomam moo xam góor gi la yar ci ba tey ay doomam ak i njabootam ndax imaan ji ci loolu lay wére li mu wax itam ne yaghdudna min absarihinna min nga andi baatu min nga xam bi mu ñëwee ci furóoji moom daan rek wax fas na furóoji nu xul min furóojihinna ndax albasar moom dafa xaw a yaatu du lépp lañ ko tere mu xool mais daa am luñ ko araamal ak luñ ko daganal bu dee farji nag moom dañ ko xatal mbiram mooy li ci cosaan mooy araam maanaam lu luñ ci settee dafa mel ne farji kon al aslu fii al xurma wal basar al fa aslu fii al jawaaz bu ko defee basar ñu am luñ ci settee ne ko sañu koo xool farji itam ñoo am lu ci settee ne ko moom am ko ca sañu jëfandikoo waaye la ca def si lépp dañ koy araamal te mooy illa ma illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum rek jàllu na ci surtout mu'minun naka noonu bokk na ci li ñuy jànge ci aaye ji mooy yàlla suñu boroom tere gëm ñu tere xool lu ñu wërta xool moo xam góor ñi ci aaye ji jàll wala jigéen ci aaye ji loola ndax xool ci boppam day jumtuwaay boo xam ne buñ ko boyalee mu dem sàmm sa bopp ci naka sudul noona du yomb kon dëkk boo jaarut aw yoonam mën nga faa bañ a teer kon nag bàyyil xoole bu dëgganut bi ndax nga bañ a tàbbi ci sëy bu dëgganut naka noonu wax gi suñu boroom wax ne maanaa wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha baatu zina Imam al-Qurtubi daa wax ne ñaari xeeti zina la mooy daa loo xam ne yàllaa ko moo ñaale nit ki maanaam xalqiya la am loo xam ne muktasaba la bu ko defee fal xalqiya la ci jiitu mooy xar kanam gi nee na mooy cosaanu taar bi ma ko waxoon sànq zina la muktasaba mooy li nga xam ne jigéen ñoo koy waaje ci ay yére yu muy sol ak ay takkaay yu muy takk ak ay yu muy diwoog yu mel noonu kon lu mu ci mën a doon rek taar yëpp dañ ko koo sànguloo lu dul li nga xam ne seete nañ ko ci li waral ay ji wàcc itam wala boog mu wax ne wal yadribna bi xumurina ala jubihinna loolu laa bëgg a wax mooy firgal Alxuraan nee nañ ceddo yi dañ daan def bu ñu muuroo kon daan nañ muuru ñoom ndekete musóoru de saaru musóor te ko seen bopp mu la nga ca ginnaaw bu ko defee jiyóob mbub mi yaatu di génn noonu seen pottax yi di génn ak seen takkaay yi ñu takk ñu leen nag déedéet sàng leen ko noonu ngir mu suturaal ko bu ko fi baatub darab li ma ci waxoon rek mooy maanaam loolu mu baalaxa la ci wane ne kon da nga caa war a teg bu baax a baax takk ko sax te bañ ko caa def noo xam ne day yomba dañ naka noonu ñi nga xam ne yàlla daganal na jigéen gi sañ leen a feeñalal taaram ca la ca sañ a feeñ yaari mbir lañu wax ne moo ko waral tudd naa ko dama koy tuddaat noonu rek ngir fàttali mooy li kasratil muxaalata wa adami xashatil fitna waaw ndax nit ki ñaare ñi ko araam moom du faral di am ak jéng ci xol jëm ci ñoom waaw ñi mi waaw kon jaxasoo gu bari gi ak ñàkk ragal fitna la juróoma ci taxaar lu bari ñi ëpp ci war xam-xam yi itam dañoo wax ne ñoo ñi alxuraan tudd fukk ak ñaar yooyu bàyyi tax ñaan ko bàyyi bu ndaw ak nijaay ci lañ bokk ndax ci maxaarim lañ bokk ak mboolem ñi nga xam ne dañoo araam jigéen ji waaw waaye nag doon ay bi tudd leen waaye dañ leen wàcce foofu ndax ñi tudd ay maxaarim lañ moo tax ñu yëgal leen ci yàlla moo xam teewul am nañu ne déedéet alaam wal xaal moom bokkuñ ci ni ma ko waxoon sànq amal Qurtubi nee na mboolem ñiy firi alquran dëppoo nañ ci ne li ñuy wax saw atay ni muy maanaam awray kanam ak awray ginnaaw moo xam ci góor moo xam jigéen loolu lépp awra la ci góor ak jigéen bu dee jigéen tamit nee na dëppoo nañ ci ne lépp awra la mu def xar kanam bi ak maanaam ñaari loxo yi nee na loolu ci lañ wutee waaye ñi ëpp dañoo wax ne awratu rajul moom min surati ila rukbatihi maanaam ci bëtuwam bi la ci jubaxul tàmbal ba ci bëtuwam bi waaye jigéen lépp awra la mu def ba mu def loolu ñu ci settee leneen la ci topp nga xam ne ko jàng ci ay mooy yàlla suñu borom ne na wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha kon lim settee ci zina yi leer na mooy ma zahara minha ñaari fii di ñu ci waxoon mooy alwaji wal kafaani wala li nga xam ne mooy yére ci kaw su ko defee loola masala mu gudd la ndax jigéen a xar kanamam sañ na ko feeñal wala sañu koy feeñal taalif nañ ci sax wax dëgg yàlla wax ci wax yu yaatu xëy na bu ñu egsee ci suratul ahzab foofu daañu ci gën a taxawaat ci ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna ngir ñu mën a guddal fii tey naka noonu li nga xam ne mooy li wér ci waxi borom xam-xam yi mooy dëgganut ci jigéen buñ ne day feeñal ab taaram ñel ñi mu tudd nii dëgganut muy feeñal li dul li nga xam ne ci aada baaxu war nañ ko feeñal
waaw lu mel ne bopp kawar boppam wala baatam wala xëy na ab yeelam wala cati loxoom ay xasabam yooyu daal waaye nag ay di génne yeneen yoo xam ne kii na loolu moom déedéet waaw ndax loolu taxul de si wax maanaam duñ ne rek taaram mu daal koy génne lépp déedéet loolu moom la yaqul bi aqilun wala alimun min babin awla naka noonu am na ci borom xam ñoo wax ne dañoo wax ne niñ teree jigéen muy góor muy xool jigéen noonu lañ teree jigéen it muy xool góor ndax moom day xemmem ci moom jigéen ji day xemmem ci góor gi li góor gi xemmem ci moom waaw yàlla dana qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wala qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna waaw am na ñoo xam ne dañoo wax nag jigéen moom sañ naa xool góor fii ak maanaam jublu ca fitna fii ak ragalul fitna mais bu ragal fitna ñëwee rek moom déedéet na daal di dem ab gisam al imaamul ibnu jarir tabi rahimahullah taala ila ma zahar min hay jooju nga xam ne tudd nañ ci ñaari waxi borom xam yooyu moom dafa wax ne lim jàpp ne moo gën a dëgër mooy lañ ci jublu mooy alwacci wal kafaan mooy xar kanam bi ak ñaari tenq yi waaw su ko defee loolu la ko dëgërale moom loolu la wax an nañu ko dëgërale xëy na boo delloo ci tafsiram dañ ci fekk faram fàccee lii nga xam ne moom la yàlla digal jullit ñu góor ñi nag jullit ñu jigéen ñi ci sàmm seen ay cër ak seen taar bañ koy feeñal ci kuñ ko feeñal soxna Aysa mi ngi ñaanal naan yarhamullahu nisa al muhajirat al uwal lama anzala lahu wala yadribna bi khumurihinna ala jubihinna nee na shaqaqna murutahunna faxtabarna bi maanaam mu ne yàlla na yàlla yërëm jigéen ñi nisa al muhajirat mooy jigéen ñi gàddaay ñu njëkk ña jigéen ñu baax ñoo ñëw saxaabiyaat yi nee na ba yàlla wàcc ay biam dañoo dem jël seen malfa yi seen balaa yi nga xam ne fatt na mën na muraay ñu xar ko di ko muuroo bu doon jigéen tey ñu bari wala ñenn ci ñoom boo leen nee muurul dañaa la jëlal ma kol ki bëgg a muuru moom du xaar ko jëndal kol day xool la jàpp ne mu tàmbali ca rek boo defee ñu fekk ko ca waaye itam góor gi bëgg sa soxna muuru wala sa doom it war nga ko wutal nag jàppandal kol waaye bu mu def loolu aw lay loolu laa bëgg a wax kon ñoom ñoo dem xar seen yére ya di ko def ay muuraay ndeysaan ñoo baax ñoo seen royukaay yéen jigéen ñi jullit ñi waaw kay ibnu abbas nee na wala yatina zinatu illa li bu'ulatihinna jooju yàlla wax ba ci ala awraat nisa nee na yéene bi ñuy wax fii dafa war a leeral na mooy ay jaaroom ak ab caqam xilaadaam ak siwaaram ab lamam waaye li nga xam ne mooy lami tànk yi wala mi tànk ci ci përëg yi wala patoxam dënn wala kawaram nee na yooyu moom du ko feeñal ku dul borom këram mooy tënk li ba doon wax ko waxaat booba léegi rek ne buñ naan sañ naa feeñal ñooñu ab taaram it daa am fu mu ci yem mooy li baaxoo feeñ rek ci aada ju ba bonut bokk suñu aada ji nga xam ne moom waxuma maxaadim sax waaye jigéen ñi ñoom daanaka li ñuy feeñal ci mbedd mi ngi noonu ku ko wax sax léegi say wax doy waar waxuma laa ci biir kër yi moom la ko jëlee amutuñ daa rek awra rek mi ko ñu koy defee tax may wax nag am na ñoo xam ne ci borom xam ne dañoo wax ne jigéen ñi sañ nañoo xool góor ñi fekk jublu ñu bànneex loolu defe naa waxoon naa ko ndax soxna Aysa radiyallahu anha keroog bi nga xamee ne waa Xabas ñi ngi ñëw di fo yor seeni jumtukaay xare yooyu ci bis it bi jàkka ji mi ngi leen doon xool waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekke na ko te itam wax ko dara maanaam iqraar na ko kon jigéen mën naa xool jàmbur bu góor su fekkente ne jublu ju bànneex loolu li ko layal loolu ci la bokk waaye nag li ma doon wax léegi rek mooy jigéeni jullit moom surtout ci jamono war naa def lu man ngi denc ab taaram même ñi nga xam ne dagan nañu gis ko sax léegi foo dem caméra yaa nga fa maanaam kii yaa nga fa portable yaa nga fa maanaam foo toog rek ci xew wala même bi xew yi da ngay jigéen ñeen ñi dañuy muur dañuy laytoo loolu mais moo ne ci xew yi tamit fañ lay photo ak di la kii doo ko yëg jigéen bu fekk ay jigéen doo nga fa nekk jigéen ñëpp masuñu xam l'islam ñi ci ëpp dañ lay photo mën nañ ko ànd wala ànd ak photo yóbbu ko di ko tasaare te fekk jamono boobu sax yaa ngi génnee loo xam ne wurtu génn wax dëgg yàlla kon moo tax moom li ki diina ñor mooy yooyu yëpp na ko bàyyi rek fu mu mën a toog ci biir mbooloo yi muy sóoraal ne mën nañ ko photo mu ñoŋal aw yaramam daraam bañ a génn ci xeetu loo xam ne wurtu génn ci kanam mbooloo mi ndax photo yee tamit ne jëmb ji mën a fitnaale léeg-léeg photo yi sax mooy gën a mën a fitnaalaat ndax photo yi dañ koy gene ba def ko noo xamante ne bii sax mooy gën a feeñal ab taar te fitna ji ñu ragal rek ci xool jëmm ji fitna ji mel noonu maa ju ko raw lañ mën am ci photo ba mbaa ci vidéo ba rawatina bokk na ci li nga xam ne itam danañ ko fàttali fii mooy imaam Qurtubi ba muy tàmbali fii ay ji dane yàlla dafa digal ñi gëm ñu góor ñi ak ñu gëm jigéen ñu dem seenub gis ci lépp nax war ñu ko gis kon dëgganut ci góor muy xool jigéen waaye dëgganut jigéen muy xool góor moom loola dellu si ndax nee na fa inna alaqataha bihi ka alaqati biha maanaam li jigéen li góor di am xemmeem ci góor jigéen noonu la jigéen daa am xemmeem ci góor kon la ñuy dawal jigéen ci góor ci fitna xool góor jigéen jàmbur loolu la ñu dawal jigéen ñi moo tax wa qasduha minhu ka qasduhi minhu
waaw kon daal loolu xanaa moom la ñu tënk ci ay yi suñu borom nag jeexeele ko moom woo ñu ci tuub dellu ci moom tabaraka wa taala ne wa tuubu ila allahi jamian ayyuhal muminun laalakum tuflihun ndax la shakkan li ñu yàlla digal jëfe ko ni mu ñu waree en tant que doomu aadama léegi-léegi manqué du ci ñàkk lim ñu tere itam bàyyi ko dañ ko war a bàyyee rëcc ci du ci ñàkk waaye kon ñu mottalee ko tuub goo xam ne gu sellee do waxuñu da ngay xool ba noppee naa mu noppee naa tuub déedéet xool moom lañ la tere xool ko bu ko tey di ko xool boo doon xool far yem ci itam esrif basara ka jàlloon na daal gaaw a lamsal mbaa nga gëmmu mbaa nga gestu jëm nele waaye daal na daal di dakk fa innama lakan loolu wax ne am nga xool bu njëkk bi waaye amu xoolu ñaareel bi tekkiwut ne da ngay xool bu njëkk ba noppi daal xool bu njëkk bi la am déedéet maanaam xoolu njëkk bi boo xam ne daa tombé rek nga xam ne jubluwoo ko woon waaye sañoo koo jublu masalan tey nga dem tey ubbi sa portable dugg fenn foo xam nga ne yaa ngi fa nar a fekk ay idéo yu bon ay jëmm yoo xam ne waroo ko gis nga naan xool bu njëkk déedéet yow ba nga fay dem yaa ko tey kon l'islam jàngaliwut noonu loolu wax ko sax foyee l'islam la nga dégg ñu koy wax nag waaye loolu foyee l'islam la xool ba njëkk ba ñu waxee mooy loo xam ne da nga cee xool yem ci muy nasarul fujaa daf laa bett surprise la nga kii rek far yem ci mu ne insirf basaraka gaawal nga daal di gëmm mbaa nga lamsal mbaa nga du mooyu noo gën a mën a gaawee dama sa bi sa def ko jigéen ñi bari nag ndeysaan bu ñu ko góor defee day gis ñu koy reetaan wala ñu naan mo waaw jàpp ne ñoom da nga leen war a xool bët ak bët di ko fekk ñoom diree ngir nga tegu ci temps bi boobu temps nag ku ci tegu ba liggéey boo tegoo jeexanama itam bu mu lu bett ndax bët moom boo ko bàyyee muy xool di dem bu yàggee rek mu indil xol ba loo xam ne wax dëgg yàlla musiba lay doon kon nañ téye suñu gis yi ci li ñu ko yàlla téyeloo téye suñu làmmiñ ci li ñu ko yàlla téyeloo téye suñu mboolem cër yi sàmm ko waaye yar suñu njaboot gi ci loolu jigéen ñi tamit nañ bàyyi xel baax ba aaya ji aaya la yoo xam ne li ci nekk ci ay orientation yaatu na lool lépp loo xam ne buntu yàqutale rek wax na ko mu leer mbaa juñu na ko buntu fitna la jigéen ñi na ko moytu te xam ne da koy jaamu boromam te itam yàlla ko jaam mu fay la te bu la fayee nga ne rëccu sax lu teewoon nga yokk na nga ko doon jaamu gën ko sellal yàlla na yàlla sàmm nu sàmm leen sàmmal na suñuy xol sàmmal na suñu lépp barakallahu fi alquran karim wa sallallahu wa sallam barik ala abdika wa rasulika nabi